salaamaaleykum waa Thiès salaamaaleykum mbokki Sénégal salaamaaleykum waa adduna bi salaamaaleykum waa Xeweul TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen xamal ni émission bu bees boo xam ni ñu ngi ko tuddee gëstu xam-xam le ñëw na war a door ci biir seen émission seen télévision Xeweul TV ki ñu koy présenté nag ñu ngi ko naan Cheikh Tidiane Diouf di Maître Diouf ñu bàyyi ko mu yónnee génn Maître Diouf ñu ngi leen nuyu. maa ngi leen di fay. asalaamaaleykum waa Thiès ak li ko wër asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum waa adduna bi yëpp maa ngi leen di nuyu gën ngaa tedd nuyu muy asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw man nag maa ngi tudd Maître Diouf voilà. Maître Diouf bu ñu bëggoon xam tey kan mooy Maître Diouf lan lañ siy wax. waaw Maître Diouf nag c'est un juriste d'affaires là di professionnel de l'immobilier. waaw loolu daal mooy sama spécialité. Maître Diouf dañoo gis nga ñëw ci Xeweul TV bëgg fi présenter émission bu ñu tuddee gëstu xam-xamle lan moo war a gëstu xam-xamle. waaw gëstu xam-xamle loolu day lu am solo ndax àdduna bi moom ba fa ngay faatu da ngay gëstu domaine yi nag bëri na wute na waaye kenn ku ci nekk fa nga féete mën nga faa gëstu te la nga ci xam nga jéem koo xamle mooy li ñuy wax ci nasaraan. La vie ne pourrait pas exister tant qu'il n'y aurait point de partage et d'échange donc il faut que ñu xam ne pour àdduna bi di am il faut que ñuy gëstu di xamle tant que àdduna ngi am nit ñi di xam fi ñuy teg seeni tànk loolu moo waral émission bi ñu tuddee ko gëstu xam-xamle fas yéene cee yaatal bu baax a baax avec les praticiens ñoo xamante ne nii ñu ngi ci domaine bi may yëngu muy droit ñooñu dina leen fi invité fas yéene waxtaan ak ñoom ci domaine yi mu ngi mel ni wàllum mariage bëri na wàllum divorce wàllum contrat commercial bëri na donc lépp loo xamante ne nii war nañ ko fee waxtaan comme xam-xam rek te mu jëriñ réew mi jëriñ waa àdduna jëriñ citoyens yi fas nañ ko fee waxtaanee. mais en tant que juriste dañuy xaar ci biir émission bi question juriste rek la ñuy waxtaanee wala dañuy waxtaanee yeneen domaine. waaw lépp loo gis rek dañ naan en principe dañuy waxtaanee li nga xam ne mooy wàllu yoon dañuy waxtaanee lépp loo xamante ne nii citoyen da ko war a jëflante ak état ak yoon ak citoyens yi seen biir. waaye tamit duñ fa yem dañuy daal di yaatalaat jéem a xool leneen loo xamante ne ni day jariñ réew mi jariñ àdduna bi tamit mën nañ ko fee waxtaanee moo waral dinañ invité ay borom xam-xam ay kàngam ci wàll yi. kon mais waxtaanee ni ñu ko bëggoon xamee si biir Xeweul TV yow rek yaa koy def wala dafa am ñeneen ñoo xam ne ñoo la siy jàppale. déedéet du ma ko def man kese dama koy àndee ak mbooloo tey mun naa invité par exemple kenn ku nekk si mairie bi li lijjanti wàllu mariage yi. ëllëg mën naa invité ku nekk ci impôt et domaine di lijjanti wàllu suuf si beneen yoon mën naa invité ki nga xam ne procureur la beneen yoon mën naa invité ki nga xam ne par exemple xam na ci domaine am lenn ci wàllum impôt naka la ñuy def pour mën a nekk en règle ci jamono ji ba nga xamante ne ni kenn du la topp ci lenn li loolu lépp dañ koy fas yéene waxtaanee fii ci Xeweul TV ànd koog waa àdduna bi yépp ànd koog waa Sénégal en particulier kon mais Diouf mbokk internautes yi ak mbokk téléspectateurs yi kañ la ñu mën a xaar émission bi. bientôt sur Xeweul TV mën nañ ne fii ak bientôt jamonoy février dañ ci waxaat lu leer ñu ñëw fii ci Xeweul TV fas yéene ko fee waxtaanee. kon mbokk yi li leen indi lu bees mooy lii seen émission gëstu xam-xamle si biir Xeweul TV kañ moo koy présenté Maître Diouf dégg ngeen ko mu wax kon ñu ngi leen di jox rendez-vous d'ici mois de février. ngeen xaar seen émission gëstu xam-xamle si biir seen télévision Xeweul TV lan ngay tàggatoo benn Maître Diouf. xanaa di leen jaajëfal yéen waa Xeweul TV xanaa di ñaan rek émission boobu nga xamante ne ni ñu ngi ko fiy tàmbali mu nekk loo xam ne dina jariñ ñëpp képp koo xamante ne yaa ngi ci biir réew mi ak bitim réew nga mën cee gis sa bopp ngeen mën cee jariñu. kon mbokk yi loolu la leen indi loon di leen jox rek dig daje mois de février ak émission bu bees si biir Xeweul TV seen émission. gëstu xam-xamle présenté par Maître Diouf.